mbokki internet yi ba so total tv mbir momé xew fofé sa kaw la xam modon mu doy war lol namo bidé dina am ci sénégal lu melni danaka ñu ci béré béré ñing ci doga tek sen bëtt tal nit bamna dur bamne ko pu dom koké nak ñu tal das ko don wax na goor jigeel la borom ñaari tour la tuddu ci cheikh fall koy wowe boynar koké nak ñu né app goor jigeel la borom ñaari tour ba taxna ba mu gaño man na une semaine fune rek ñu jangat jangaté ka fa yobbu nan ko sax ba touba ñu xamna pou goor jigen la ñu dal leen ni revelé wat ñu jangat jangaté wat jëmé wat ko fune ba fanu mujjé rek mu doon sa kaw la xam mom koké di cheikh fall yo ci boy nar mom nak ndekete yo app goor jigen la mom la skay wax parce que soulé fofu nak ba nit ñe lañ ba to ba xamna rek koké ñi wowe goor jigen mom la muy wuyo ci touru boy nar sala rek askan wahdati kay sulé rek andi ka diri ka ba sa taliba das kay tal hadur ba mu tak ba nek bo dom lolou nak nam bi day amna ci senegal ñu ci bari bari ñing ci doga tek sen bat wala lu melni dal ñing kay doga deg wala ñing kay doga gis ñu daat kay tal bam nek ab dom nam ba sapor di ñew sax danaka rek fek fa len rek luddul ab domu kessa la fa fek lolé nak man na né kaw la xala xewé ba taxna rek jamono ji askan ñu ci bari bari ngay dar sen gemign ba taxna rek askan yu tamit ñom taxaw na tem na kep ku ko fi defati wala lu melni te das lay tal ba nga na turu mu doon bir mo doy war ci walum gor jigen.